ndeysaan Antoine de la face de Kayar waaw samp na béjjën fii ci Ngalagne ndeysaan Gora bu Kayar a ngok le poulain de Jam Terry borom tuddu Jander ndeysaan mooy samp béjjën noonu cay Gora ndeysaan Gora ngoog waaye li ma ci jomal léegi nee na mbër waa Njeben la man looloo ma ci yem léegi nee na Njeben la dëkk de mu ngi noonu xame leen ko cey Gora ndeysaan la face de Kayar ngoog ndeysaan Malick Diouf la face de Bawol ndeysaan doomu Réfane ba ngoog waaw samp na béjjën fii ci Ngalagne ndeysaan Malick Diouf a ngoog cey Malick Diouf ndeysaan ndangaan bin jën ndeysaan la face de Xayox waaw samp na béjjën Aliou Sène bu Xayox a ngoog alias ndangaan bin jën moog Malick Diouf Réfane ñoo sampandoo béjjën ndeysaan jëlama Zambala bu Kongole ci wet bi ndeysaan Zambala bu Kongole ngoog daa mel ni waa kër Lamine Diop Radiakhé lay seen noonu ci ginnaaw cey ndangaan bin jën Aliou Sène bu Xayox ngoog ndeysaan lii soo gisee nga xam ne waa kër Lamine Diop la ndeysaan sunu gara sëñ Mbacke Thiaw borom marché central borom Ocass waaw moom nga am noonu de cey Zambala la face de Kongole ngoog Lamine Diop la face de Kër Fodé ndeysaan Radiakhé ngoog waaw samp na béjjën fii ci Ngalagne cey Lamine jëlama Sika Mbaye ndeysaan lii laa xam ci Sika Mbaye Sika Mbaye dafay sawar ndeysaan Lamine Diop a ngoog samedi passé moo jël si Basor tey vendredi mu dellu si waat sambat béjjën fii ci Ngalagne ndeysaan le compétiteur doomu Kër Fodé jàpp Gandiaye jàpp Ngooj kabato ki li njaan ba kër ba ngay dugg si Kaolack ndeysaan borom drapeau chef de l'État ngoog cey Lamine ndeysaan mu ngay jat cey Radiakhé ndeysaan mu ngay yëngal nee na dafa am doole de cey Lamine